doon yëg musique bi ci seen biir xol moo tax ba lestaal bay tàng-tàng sentiruñ ko dañoo jóg taxaw fecc ko loolu lañ naan di jóge ci xol day dugg ci xol très bien d'autres artistes dañoo ñëw fekk si la pour partager la scène ak yow am benn morceau boo xam ni artistes yu bëri dañ ko taamu dugg ci biir mais morceau boobu dafa ànd ak chorégraphie bu rafet un travail vraiment strictement bien fait bien ce metteur en scène Papis Niang liggéey ko ak fecckat yi ñu liggéey ko mu rafet am habillage yu rafet ñu dem à la régie voir ça et revenir sur le plateau s'il vous plaît Daro ganyu na ay sata ganyu na ulamido Alajibi Ndungu dali tako dale beberon Daro ganyu na ay sata ganyu na ulamido Bébé Samba bi te maam jeejo ko dungone jaloore ko rapasin waaw ils étaient à l'aise dans la musique ils étaient à l'aise à tes côtés symbiose boobu naka lu juddoo ak yow ak artistes yooyu yëpp te ñoom ñëpp kenn répété si wul kenn balancé wul non kenn répété si wul wax dëgg yàlla loolu moo lay wan ne rek ay waykat lañu ay ndaanaan lañu parce que loo répété wul foofu da ngay improviser rek te nag improviser moom mën ngaa jóg ne bëri dugg ci biir comme mën ngaa jóg ne bëri romb mais nag loolu ce sont les risques du métier donc et puis loolu du dara ci way day am ci ku nekk nag donc mais daal ay jàmbaar lañu te itam man wax dëgg yàlla dama leen di ngërëm loo xam ne am na fu muy commencé mais amul fu muy yem wax dëgg yàlla. dëgg la loolu rafet na mais dafa am ñoo xam ne dañoo jóge fu sori. waaw jël avion. ñëw fekk si Assane Ndiaye. ne dañ ko indil ngir tappal ko médaille. waaw loolu faw ñu xool ko te dellu si waat. ñun la Assane Ndiaye di tegal at bu nekk Gambie di NAWEC Staff Association ñoo ñu fi yebal tey pour ñu ñëw ndookale Assane Ndiaye si besaam bii nii Assane Ndiaye yàgg na di ñu tegal ñun moom lañ bugga moom lañ miin tàccu leen loolu waaw lu baax bu doon doy bu yàggu waay jërëjëf ba tax na fu ñuy liggéeyee yooni nañ ñu pour ñu ñëw décorer Assane Ndiaye dëgg la décorer Latir ak baanaam bi ba pare di leen a wax ne ñu ngi leen a xaar janvier incha allah ndeke koo xamul noo koy def nam la dafa tax Assane Ndiaye xamatul nu muy def ak waa Gambia ñu ngi préparé seen événement waa NAWEC Staff ñu ne teranga jàngook Baye Cheikh Boubacar lii décoration la bu jógee Gambia from NAWEC Staff teranga headmaster ewe jaarale ko ci baat bi waaw ñu ne waa NAWEC Staff ci turu Gambia ñoo décoré Assane Ndiaye waa Gambia jóg leen taxaw wane seen bopp ana waa Gambia laay la ñu ne Latir nga xam ne mooy manager am waaw ñoom it dañ koy décoré Latir ana Latir grand Latir yegsil ma nga ca ginnaaw taxaw ana grand Latir
Grand Latir kaay jël sa décoration waa Gambia ak a ragal nit kaay jël sa ak teraanga a ragal nit kii moo nekk ci ginnaaw Assane Ndiaye Latir mu baax maa ngi Latir mu yaru maa ngi Latir mu yiw maa ngi waa Nowex staff ñu ne ñoom it dañ lay décorer siyaare naa la waaw génneel décoration bi jox ko yëfam ah jëlal xoolal nit yi ragal nga nit lool xoolal nit yi waaw ah tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax yes waaye ñu ne tamit dañuy décorer band bi maanaam bu ñuy décorer band bi mooy orchestre bi waaw. kooku mën nga koy jox ma takkal ko orchestre bi ci turu Nowex staff from Gambia January ah kaay ñëwal sekk si nganaar kaay fii si kanam kaay Baye Cheikh am na lu xew de aha am na enveloppe bu ci topp Baye Cheikh ah loolu nag na ma intéressé Boubacar teraanga des koy matal waaw mani teraanga des koy matal waaw waaw léegi nag lu ci topp enveloppe boobu waaw directeur général bi de headmaster waaw nee na kontaan na ci Assane Ndiaye waaw janvier ñu yóbbuwaat ko Gambia waaw am lu ñu defaat ak moom waaw kon nag Nowex staff kenn du yéen ñu tàccu leen bu baax a baax a baax waaye nag Baye Cheikh waaw bi ñuy jóge jël avion bi nga ni dañoo indaale DJ Boubs bu Gambie tàccu leen lii ana DJ Boubs bu Gambie yaa ngoog merci di jaajëfal askan wi ana waa Gambia ma gis saa su ne from Gambia. kenn mësul gis loolu. For na. ah fa loolu for na yow de mësuñu laa tappal médaille de. waaw non. bi mooy seen médaille yi njëkk. bu njëkk waaw. ñi jugee Gambia. ñi jugee Gambie yëpp ñëw. waaw bari lool ci salle bi. waaw ñiy jël avion ñëw wàcc 21h te xam ni spectacle bi peut-être 21h lay commencé. bi lay ndeysaan. tam loolu tamit bari na. waaw moo tax nag il faut ma gërëm leen. di ko commencé ci son excellence le président docteur El Hadj Abdoul Aziz Diame di ko gërëm di ko delluwaat njukkal. di gërëm waa NAWEC parce que ñoom dëgg la at mu nekk mois de janvier jëm février dama leen di jouer boobaak léegi juróomi at. donc chaque année maa leen di jouer donc wax dëgg yàlla lépp lu ñu mas a def ak ñoom lu rafet la lu jekk la. di gërëm ku ci mel ni sama xarit Anti Thiankan ak Kumba Dumbuya Balde moom tam ku ma jàppale ci bis bi la. di gërëm Seynabou Cissé sama xarit la Anti Kati Jox Samba Anti Amilet maanaam daal Gambia gépp maa ngi leen gërëm surtout nag may gërëm fans club bi nekk Gambie fans club bi nekk Bakaaw ak fans club bi nekk Birkaama parce que ñaari fans club la am d'ailleurs maa ngi ci profité di jaalewaale sama papa boo xam ne moom ma téyewoon doomam ma téye ko sama papa Gambia moom ngi dëkkoon Birkaama fan yi passé la génn àdduna donc may ñaan yàlla sama borom xare ko àjjana te itam taas ñu ci barkeem macha allah donc may yemandi foofu ci Gambien yi le temps nag may ñëw ci waa Sénégal. Assane ci biir spectacle nit yi ñëw nekkat ñoom dafa am teranga yoo xam ne dañ koy jëflanteeg yow même bu dul xaalis médaille bi jël avion ñëw fekk si la dugg si biir spectacle bi ñëw jox la médaille bi loolu kese moo leen jëlee Gambia ba fii dëgg la loolu for na waaw Boubacar gis nga dama yaakaar ne nit ki bu seqee sax benn tànk rien que pour ñëw ci yow rek kooku déjà amee na ko njukkal te xoolal Gambie sori na ñii dugg avion ñii dugg oto tu vois mais ñoo ñëpp lenn rek mooy yëkkati woon ñëw ci bisu Assane Ndiaye for na mais loolu kenn mënu ko fay Boubacar en même temps le même jour dañu waxoon ñiy jënd billet ne da ngeen war a am CD waaw te joxuñu leen CD ñëw nañ ba rajo ba di ma laaj seeni CD ñëw nañ ba RFM di ma laaj mais nag la majeure partie parce que dafa amoon benn retard bu ndaw parce que boo fàttalikoo CD bi lundi la waroon génn normalement ñu waroon commencé jaay bi le mardi mais CD bi moo amoon retard loolu moo waral ba li ñu jotoon tiré bariwul woon quoi mais ëppoon na 1000 CD mais joxe nañ ko fa tam ba mu jeex xaj na ñi amul dañoo ñëw tombé ak la ñu tiré woon jeex waaw mais nag logiquement et normalement ku yore sa ticket waroon nañ laa jox 50 CD CD bi di album bu bees 14 ans bi tudd 14 ans waaw album bu doy waar
album bu ñu liggéey bu mucc ayib. album bu ñu liggéey bu rafet. album boo xam ni man xam naa musique bëgg naa musique mais xam naa ni album bu neex a neex nga defar. lan moo sabab nga bëggoon génnee album bi mu àndandoog anniversaire bi. voilà moom maanaam toujours mooy li may wax ne que dama bëggoon a marqué waale les 14 ans. ok parce que booy xool album bi commencé guñu sax la promotion. amul flyers amul poster amul vidéo amul dara. donc dañ ko doon génne uniquement pour mu tombé ak 14 ans bi. donc mu tombé yàlla dogal ñu génn ko. te booy xool xam nga nag promotion bi amoon avant anniversaire bi dafa bari woon doole ba nga xam ne. mënoo ci woon na boole ci woon teg leneen non. donc il fallait que nag ñu génne ko comme ni ñu ko diggee nit ñi. léegi nag buñ ci yàlla yóbbu ci kàttanu yàlla bu ñu demee nag ba ko tegee nag romb nag. ñu commencé nag promotion album bi. kon jàpp nga ni promotion bi amoon na doole trop. non mais macha allah ëpp na foofu dara xaju foofu parce que loo fa dugaloon tam. léegi daf koy nëbb rek. non xale yi dañ doon wax ëpp na mais xale yi bàyyi nañ ëpp na nee nañ tuuru na. kon nag tuuru na bokk. waaw tuuru na de. voilà. Assane. da ngay jouer aussi en boîte de nuit. waaw da ngay jouer Madison. au Madison tous les samedis et dimanches. tous les samedis et dimanches. su ma génnul. soo nekkul à l'étranger. voilà. xanaa Korité. mooy doon sa sortie bu njëkk. incha allah après ce spectacle bu mag bi. waaw incha allah rabi. Korité moom bu soobee yàlla ñoo ngi pare lu mag a mag lu rëy te bu soobee yàlla. téléspectateurs yi dinañ ci gis seen bopp. incha allah maanaam dina leer nañ ba ñu xam fan la ak naka la bu soobee yàlla. nga xam nga comme dañuy doog dugg ci koor gi rek. bëgguma avancer ba trop. dëgg la voilà. dafa am loo xam ne tamit moom mooy daanaka tëj waxtaan wi tënk waxtaan wi. mais dama bëgg ñu xool ko ba noppi. di benn morceau boo xam ne dañ ko tànn ci biir morceau yi. ngir bégalee ko fans yi. aja ñu daan xool ko te ñëwaat. bismillah. wax dëgg yàlla Gawlo may ko loxo